sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni daanaka li amoon solo yëpp mbokk yi wax nañu ko. ñu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mansour xalif général de Tidiane ak rakkam Serigne Maodo Sy bu Alxaaji Abdul Aziz di nuyu Pape Mansour Sy Dabakh di nuyu Serigne Babacar Sy Abdou ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. mu mel ni daje bi tey daje sant yàlla la ndax ku yàlla dogal boole la ci lu mel nii nga yëngu si ba weesu war nañu daje sant yàlla santante ci suñu biir. ñu ngi jiital ci cant gi ak ngërëm nag kin bokkaloon liggéey bi daan ci coordonné ak moom comme niñ ci doon coordonné Serigne Abdoul Aziz Al Amin muy Serigne Moustapha Sy Al Amin moom mi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Al Amin moonu boole te bim ñuy boole nekkuñ Sénégal Amérique lañ nekk ci ascenseur lañ nekk mu xëcc loxoom xëcc sama loxo nañu boole naa leen yéen ñaar jaarale sëñ Babacar Sy seen diggante. waaye dinaay wax ne même bu sëriñ Abdou def loolu man sama discipline lim laaj mooy nit way juram du la wóolu gu ni toll mu jógee koo fi nga am xel mu gàtt mu toll ni def ko faas même bu ko sëriñ Abdou defutoon li kër gi tëral mooy jiital ko ci kanamu taalibe yi day jiitu ma topp rawatina nag sëriñ Abdou boole kon ñu ngi koy sant moom sëriñ Moustapha di ko gërëm ndax sëriñ Abdou ku nekk xam na ne kuréel bii daan nañu ñëw ma annoncé ko na ko mbokk yaa ci biti njabootam toog mu ne ko may ma damay gisee waa xadara ngir rek lu ko lii yitteeloon kon kuréel bi lu ko yitteeloon la sàmm ko it lu ko yitteeloon la daan na def réunion ñun luy tolloo ñett ba ñeenti yoon avant xadara lu ci nekk mu laaj ñu fu ngeen toll wala ñu bëgg a def dara mu ne déet bu leen ko def defee leen ko nii noonu ko sëriñ Abdou doon defee sëriñ Moustapha mi nga xam ne ay magam ak i rakkam dañ ñoo booleeg moom noonu la koy defee man maa wax xalifa ne ko ñun ñeenti nit ku nekk di wax ak moom day xaw a diis del wax ak moom rek ñun ñëpp ñu délégué la parce que tamit wóolu wante bu amee bu ku nekk jaaree ci côté wax rek léegi waxi mën na wuute moo tax xalifa léegi dam naan ko woowal sëriñ Moustapha mu ne ma déedéet woo ko ma ne ko yaay président woo ko mu woo ko su paree woo ma ne ma sëriñ bi nee na nangam ñu doxal loolu su ko defee moom sëriñ Moustapha ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mu mel ni kilifa yi ñu waroon a tudd yëpp Mansour tudd na ñi sëriñ Xalifa tudd na ñi li ci def rek mooy xanaa feuille de route déwén ñu waajal parce que tamit il fallait que léegoo-léeg danaay faral di wax ne ñu jël vidéo yi Serigne Abdou daan ñu orienté di ko teg ba am solo la Serigne Abdou daf ñoo waxoon nañu bëgguma xadara bi bettuñu moo waral ma bëgg ñu ut date bu dul sens nañ tànn àjjuma bi sës ci weeru koor bi rek ngir taalibe yëpp xam ne bu jotatee dañu war a daje ci benn place bokk benn wasifa ak benn xadara ñun ñim ko séqaloo nit xam nañu ne bu jege si waan day mel ni daal sagoom dafay dem
léegoo-léeg mu convoqué ma ñëw mu téye ma Tiwaawan 1 mois et quelque toogal ma toog heure bu féexee rek ñu wéet dinaa koy nettali dama ci namm rek pour yenn kilifa yi ñu bàyyi xel njaboot di leen yàlla bàyyee boole. Sëriñ Abdou xadara bi mujj comme li xew ci jamono lépp lu rëy rek rëy ci mbokk loxo taalibe danañ def tuuba jaxase ak sëriñ ñu dem ci moom di wax ci man bu mujj gi mu ne Paate Jóob wal ma fata ma ñëw wuyu si ko mu ne ma ah yow loo def nit ñi ma noppi mu ne ma ah waaw kon heure bu nekk rek dinaa toog nit ñaan ma jotaay ma yaakaar ne lu ne ma la may doy sa tur la fiy indi mu ne ma lii yàlla nay jàmm man kat lii bu continuer ma yore la ak combat ma sacrifier ndax dafa am lu ma jafe ma jéem ko fu nekk sant la ko nga fexe ba réussiral ma gis ne jural na lay noonu yu àndatul ak seeni sago kon bu ma seetaanee sacrifier la lu la dal rek man lay doon demal nga defar say bagage nga ñëw fii Tiwaawan ma am lu ma la jox lii nag dama ne gungee nañu ñun ci suñu bopp wax na benn doomam ba mu ko koy wax fekkee uma waaye def na ko fataa dama koy boot parce que su ma ko bootul ñu yàq sama liggéey lii Serigne Sidi Ahmed si Al Amin moo ma ko nettali nee na xadara bi mujj fekk na man la oo ba ma ñëw téye na ma ñoom xalifaa ngi nii xadara bi Serigne Abdou mujj def man fekkeewu ma benn réunion fekkeewu ma benn audience ba àllarba ci ngoon mu oo ma ñëw ma toog mu ne ma dinaa ñëw du ma liggéey sama liggéey ba mu toll fii ay xale yu ndaw bëgg ko yàq ñu leen di influencer ca mbedd ma ñu ñëw bëgg maa influencer du ma ko nangu xanaa dañ maa bëgg rey bés bu toll ni ñu koy woon Cheikh Ahmed Tidiane ñu bëgg ma wuute ko xanaa bu weesoo ma dee te xadara boo xam ne ku ko teewee Cheikh Ahmed Tidiane takkal la garaat waxuñ ma dara lu xalifa général de Tidiane te ñi la koy wax yëpp gëmuñu ko ku la ci woon ginnaaw saaga la kon dinaa ñëw damay ñëw wax ma rek ni nga bëgg ma ñëwee ndax damay jaar sa kër gi wala ma ne ko déedéet bàyyi dinaa ci wax ak paati boobu paati jóg a ngi toog kon da li tax may nettali lii xadara bi jaraloon sa ñàpp xalifa Silla ngi nii toog Adja Maggata ngi toog Abdou Aziz Sène a ngi toog xalifa Fall a ngi toog Maxtaar Saar a ngi toog mu ne maa ngi ñaan yàlla xadara bii bu yàlla taxul yàlla bu mu amati bañ demee ba xadara ba weesu mu ne xadara bi na cheikh nangu na li tax may wax lii pour rek lii nit ñi gis ñun waxoon nañu ko bi muy dund sëñ Abdoul Aziz mi lii muy nettali waaw moo nu ko wax moo nu wax nañu dem naa ba ci Serigne Babacar Sy li ma bëgg ci xadara bii wax naa ko parce que damaa bëggal Cheikh Ahmed Tidiane nii bés boo xam ne bu bés ba jotee lu waaye woote lu loolu mu soof moo nu ko waxoon de moom mi nu ko waxoon ne nekkatu fi ñun ñi fi nekk ñooy xool ba xam am na wala amul ndax xadara bii traversé na ay mbir yoo xam ne di xadara ay lacrymogène di tàkk ba tax na li tax lii rek baatu soññe la ñu waajal mu jëm déwén ndax am na benn kàddu bu mu ñu waxoon xadara 2016 mooy première édition ci stade dañoo xadara ba noppi ñu gunge ko ba ci oto bi mu téye sama loxo dama merci beaucoup après nga fekk si ma Tiwaawan semaine bi ci topp ma toog rek mbayloo woo ma ne ma góor gi moo ma yónni ci yéen ne nañ formé benn délégation ñëw ndokkeel si leen ma ne ko matu ko mu ne ma déedéet ëpp naa de wax leen bés ma waxtaan ak xalifa mu ne ñu def ko jeudi jot mu yabal délégation bu mag ay imam ak ay
kilifa yu nekk fii Dakar ñu ñëw yendaw ñun ba ngoon semaine ba ca topp ma dem seeti te ko góor gi ah yow sa ñëw rek doyoon na matutoon ngay yabal délégation di ñu ndokkeel mu ne ma ah man daal bi ma duggee ci oto bi dama xale yi ma nekkaloon ci oto bi billaay xale bi dëgër man daal fit bu ko may mu woote ci stade bii daal xaw ma fu mu ko jëlee ma ne ko góor gi yaa ma dëgër parce que man bi nga ne ma nañ ko toxal ma ne la stade moo fi sës da nga ne ma nañ ko def bu ko Cheikh bëggee mu am bi ma demee ba ci kanam sama fit xaw a nu mu tuddati da nga ne ma yaakaaroon doo tiit ah waaye demal waay ah keroog nag la ñu wax benn kàddu moom lay fàttali dañu ah baax na nag rëy na rafet na waaye nag bu leen ko def yëfu wolof bu leen ko def yëfu wolof te wolof mooy tabax ba mu kawe mu ronu tabax ba tiim tabax ba di wax ba tabax ba daanu ci kawam tabax ba yam fa moom mi ko tabaxoon mu yam baax na rëy na waaye na mel ni lu échec ku def lu échec ni muy jugaatee na ngeen jugaatee noonu moo tax léegoo-léeg may wax mbokk yi ñu ko séqal wallaay naw naa seen yitt ndax lii ko amul yitte du ko def waaye kañ àndaloon loo mos a def rek da lay encouragé pare na la acca déparata su ko defee loolu laay soññaatee mbokk yi ñu waajal jëm déwén rafet na rëy na lu ni mel organiser ko il fallait que